kon ki nga xamne mo gagné luma 300 bureau d'or yakar na amul intérêt ci yak lenen dafa ñu yak fa ci ëpp doole fepp moy daru khudus woor na len ne kenn ku taxaw fi man ta taxaw ne man na fa gagné Moustapha Diop ndax tek na fa ci juroom yef mbokum ñepp la fof won na len ak yek ak yitte ak boyef bako juroomel ma and ak askano bëgg muy président Abdoulaye Wade kon bum mbir amé nit bu perte day perte ci dignité da sété wat da andi jafé jafé mu doxat tanu candidat dé su ko def ci fi la bok rek fu mu bok fa né nga sét nam dafa ki bokam lég lég nga tanu nit defa né da lay defaral far mu yakal la nga amon 79% électorat département bu mbaké ci Touba rek la né 97% ci électorat arrondissement ndam ci Touba la nek bo jëlé département Mbacké arrondissement ndam ci bopum boko génné ci ñettalum 81% ci électorat bi fofu la nek kon day melné Touba ku ko mënta gagné mëno gagné la dess yaq gi nak ak dessin lañ ko def ndax fi mëna la ñoo waté yépp muy 328 bureau benn bu ci tambali avant 1h am 13h mo tay ñu mëna tambali amna ci yo xamne 6h lañ tam waye lu bon nit ñi lañ fa taxaw rek ben bureau bo mu nit mëna taxawal ne man keneen nako gagné ko lu fay dess amu kon lolu bu amé li am solo moy jangat ko ndax dañu calculer won ne nañ fexé ba abstention bi bari Touba bu do abstention bi bari commune ci all bi yepp ñun lay andal buñ ko gagné commune Mbacké waye commune Mbacké mo ndi problème wax commune Mbacké bañ yaakaaroon dañ ko perte lolu jafé jafé merci cher collègue la parole est à notre collègue Aline.